nun fi li fi ciosanu boto moy bo deme ba ñew ba la nga fi joge da nan ci wacce gal wacce capitaine bi han bala mu fi joge mu fay ba pare soga dem ta affaire bi voyage wi nun li nu jaaxal moy boto bi bi mo dem ci bëtu autorité yi la demé nu fay sanu permis de pêche gal yef fay nañu 40 gal yi ma fay 600 000 ci l'eau quartier ma nga fa ba tay boto bi cengine 307 le tuddu mi ngi ci Dakar nin nak manoko liggey lo ba paré fayulo ko jël alalam ji nga xamni mom la liggey yobbu ko mi ngi mat 1 mois 5 jours wa teug Sénégal nin nak bo nek togal bul yëngu bul def bitis mu jaar fi mu war jaar yépp ki nga tok lo dafa am lo ka tégal ñun nak dañu liggéey won nañu fay sanu alal fayu ñun ñuka luñu gis nañ ci japp ta boto bi daanu ko fekk fi ci Dakar attaqué ko ta balanu fi joggé luñu gis nañ ci japp ndax fi ñu war jaar mo gornor ak yépp jaar na naf bu jëk bi koku man ma démon contrat bi liggéey nañu ba mu jex ci jamm bi lañu dem bi ñu amé ku sept ngit le tubab bi imposé pour dong maré bi nan ka gasoual échec bi bu amé sa tubab bala mais du ci moli gasoual nun son yon nek ci amal nañu jariñ mom waxon na maka tubab bi ni ma sen rew geumunu dara luddul khalis ci table han kon donc lolu mu ñeen nek deug ndax autorité yi bu ñu mëne sétane ba tabé daw ma ñew ba ci ñom han wax leen ka ñu dem Dakar autorité yi wax ak ñom ni leen alarba na fay leen khalisu moli aljuma indi leen bato bi fi wacce gal ñom seen wax man tebbe ko en tant que autorité han civil man tebbi seen wax ay tuba man tebbi seen wax te ñun ñuy tay ku fi defoon dara legi ñu jital la yobul la kasso yobbu na sanu matériel bi ñu wër liggéey 14 gal ak seen moteur té warna demat ay 30 millions te yobul nañu 92 millions ak tardement bi mu def dag sanu contrat nun dano ñaan Macky Sall ñonka ñaan mu jappalenu bala julligé ñew ndax silanu yaakar